Salut la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax. Voilà, donc tey on va parler des tokens non fongibles. ñu koy wax aussi les objets de collection en crypto. Donc tey on va parler des NFT. Alors lan mooy un NFT muy un token non fongible. Alors balaa ñuy expliquer li nga xamante ne nii mooy les tokens non fongibles donc dañoo bëgg a wax ci li nga xamante ne nii mooy la notion de fongibilité. Alors boo leen déggee ñu naan la quelque chose est fongible muy maanaam tey boo jëloon benn unité comme ça nga jël benn banc wala benn chaise mën nga ko échanger ak beneen chaise boo xamante ne nii exactement ñoom ñaar ñoo niroo ñoom ñaar ñoo bokk lépp mën nga leen a échanger ñoom ñaar. wala boog tey boo jëloon benn loo mënta jël tey dàll wala yëre ñaar yu niroo teg mën nga leen changer ñoom ñaar donc loolu lañ naan la notion de fongibilité. Voilà buñ duggee nag ci li nga xamante ne nii mooy xaalis tey bu ñuy wax ci notion de fongibilité maanaam tey exactement mënoon ngaa jël tey benn billet de 1000 francs nga échanger ko ak beneen billet 1000 francs nga jël benn billet 5000 francs CFA mën nga koy échanger ak beneen billet 5000 francs CFA beneen billet 10 000 francs CFA aussi mën nga ko échanger ak beneen billet de 10 000 francs CFA boo xamante ne nii c'est vraiment identique mën nga leen échanger ñoom ñaar parce que ñoom ñaar amuñu distinction donc 10 000 francs égale 10 000 francs mën nga leen échanger ñoom ñaar loolu mooy notion de fongibilité. devise fiat yi nga xamante ne nii mooy ay francs CFA ay euro ay dollars ñoom dañoo favoriser li nga xamante ne nii mooy la notion de fongibilité pour nga xamante ni du am distinction ak lu mu mënti doon même boo jëloon benn 10 000 bu màgget mën nga ko échanger ak beneen 10 000 bu bees tax donc te du am benn différence du am benn bii moo gën bii wala bee moo gën baa donc voilà loolu mooy notion de fongibilité. Alors la notion de fongibilité nag moom c'est un caractéristique boo xamante ni c'est souhaitable pour toutes les monnaies que ça soit les devises fiat que ça soit les crypto-monnaies donc loolu c'est souhaitable ci xaalis bu mën doon mën ngaa jël benn bitcoin nga échanger ko ak beneen bitcoin mën ngaa jël benn ethereum nga échanger ko ak beneen ethereum par exemple mën naa yor man benn ethereum Samba yor beneen ethereum Samba envoyé ma benn ethereum man ma envoyé ko beneen ethereum day mel ne comme yor 1000 francs man ma yor 1000 francs ñu changer ñaari 1000 francs yi donc c'est exactement pareil parce que ñun suñuy 1000 francs yi kenn mënu koo topp ba xam histoire am si kan la jaar kan moo ko yoroon kan fas ci kan la jógee ak nangam kenn mënut a xam 1000 francs yi ñaata loxo ñoo ko téye kenn mënut a xam 1000 francs yi ban dëkk la jógee pour ñëw ba sama loxo loolu moo tax devise fiat yi ak les crypto-monnaies dañuy préférer favoriser li nga xamante ni mooy la notion de fongibilité mais nag loolu dafa nekk caractère boo xamante ni c'est pas bénéfique te li nga xamante ni moom la ñuy wax les objets de collection. Voilà donc bu ñuy expliquer NFT donc mën nañoo wax ne NFT moom c'est diamétralement opposé ak li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies ak li nga xamante ni mooy les devises fiat si notion boobu nga xam ne ñoom dañ ko adopté muy la notion de fongibilité. Donc les NFT ñu koy wax aussi les objets de collection ñoom dañoo favoriser li nga xamante ne nii mooy la notion de non fongibilité. Voilà bu ñuy définir tey li nga xamante ni mooy NFT maanaam dañ naan NFT benn actif la boo xamante ni nii daa ressembler exactement ak li nga xamante ne nii mooy les crypto-monnaies wala boog le bitcoin mais ñu boole ci loo xamante ni nii mooy la notion de non fongibilité maanaam munoo jël benn NFT nga échanger ko ak beneen NFT loolu c'est pas possible. Les objets de collection munoo jël benn objet de collection bëgg ko échanger ak beneen objet de collection. À quoi servent les NFT maanaam lan mooy njëriñu NFT. Alors NFT yooyu mën nañ ko utiliser ci application décentralisée yi ñu koy wax les dApps loolu aussi expliqué woon naa ko ci benn vidéo naa leen defal lien ci kaw mi basculer wala dans les descriptions. NFT yooyu mën nañ ko utiliser ak li nga xamante ne nii mooy les applications décentralisées ñu koy wax les dApps pour ñuy génne li nga xamante ne nii mooy les objets numériques uniques parce que NFT loolu mooy li gën a am solo ci moom muy la notion d'unicité bi. Voilà donc mën nañoo génne li ma la wax sànq des objets numériques uniques et aussi li nga xamante ne nii mooy les objets crypto à collectionner. Alors token yooyu noonu mën na nekk li nga xamante ne nii mooy objets de collection mën na nekk aussi benn produit d'investissement mën na nekk aussi yeneen mbir yoo xamante ne nii dañ koy génnee ci li nga xamante ni mooy les applications décentralisées. Le monde virtuel actuellement même bu dul métaverse sax mu ngi commencer développer dans le monde entier donc beneen forme bi nga xamante ne nii mën nañ ko utiliser ay NFT muy dañuy jël ay actifs dans le monde réel daal di koy tokeniser maanaam mën nañoo jël ay actions yoo xamante ne ni benn société da koy génnee jël action yooyu daal di koy tokeniser daal di koy def sous forme de NFT. Donc loolu li muy waral mooy mën na produire ay liquidités yu bari ay marché yoo xamante ni kenn yaakaarul woon ne marché yooyu dina am liquidité bu toll nii marché yu ci mel ne les beaux-arts donc mën nañoo
dañoo jël li nga xamante ni mooy les objets d'art donc lu si mel ne benn tableau d'art wala yooyu daal di koy tokeniser daal di koy dugal ci li nga xamante ni mooy les NFT. L'immobilier aussi mën ngaa def la même chose ak aussi les objets de collection aussi mën nga def la même chose ak yu bare yoo xamante ni NFT day permettre loolu noonu maanaam day yokk liquidité bu bari ci li nga xamante ni kenn yaakaarul woon ne mën na am liquidité bu toll nii. Vraiment NFT dafa ñëw yokk ci li nga xamante ni mooy njariñ bi crypto monnaie am. NFT dafa ñëw gën a yokk njariñ li nga xamante ni ku ci nekk da nga ciy gis sa bopp muy artisan bi nga xamante ni dafa nekkoon ci côté maanaam di liggéey sous forme physique donc moom léegi am na possibilité di créer li nga xamante ni mooy le physique mën na nekk le physique mën na nekk aussi NFT donc possibilité yooyu day bari ci moom pour mu mën ko am loo xamante ni NFT moo koy may te yu bari may ko woon. nga xamante ni aussi bokk na ci njariñu NFT mooy l'identité numérique mooy à chaque fois li may wax NFT li nga xamante ni moo gën a fort ci moom muy la notion de non fongibilité ak li nga xamante ni mooy unicité. Alors dañuy wax ci quelques projets yoo xamante ni nii ñoom ñooy utiliser li nga xamante ni nii mooy les NFT ak les objets de collection crypto. Donc bi ci njëkk bokk na ci lañ naan Decentraland te mu yor crypto monnaie bi nga xamante ni nii moom mooy Mana. Donc moom mu ngi gën a focaliser ci li nga xamante ni nii mooy le métaverse. Donc projet la boo xamante ni nii ñi nga xamante ni dañoo nekk ci biir projet bi mën nañoo di échanger seen biir les terrains virtuels yi nga xamante ni nii yenn projets yi dañ koy permettre ak aussi li nga xamante ni nii mooy les NFT. C'est vraiment très important. li ci topp mooy li ñu naan les CryptoPunk. Alors CryptoPunk nag benn projet la boo xamante ni c'est un projet en œuvre d'art numérique à collectionner maanaam projet la boo xamante ni da ngay collectionner ay œuvre d'art numérique te œuvre d'art numérique bu ci nekk day représenter benn personnage NFT boo xamante ni day unique. Voilà donc notion d'unicité bi ñëwaat na. Donc c'est des œuvres d'art yoo xamante ni c'est composé de 8 bits. Donc projet bi dafa nekk benn inspiration dafa inspiré li nga xamante ni mooy la norme ERC 721 muy norme bi nga xamante ni ci la ñuy créer ay NFT dans la blockchain Ethereum. Donc c'est vraiment très important. Donc moom aussi dafa nekk exemple boo xamante ni ba mu génnee nit ñu baax dañoo daw jëm ci moom mu nekk un exemple pour un art en crypto. Donc moom moo nekk première li nga xamante ni projet bi njëkk a réussir ci les objets d'art en crypto. Donc c'est vraiment projet bu amoon solo la ñu koy wax les CryptoPunk. Donc actuellement ni may wax ak yéen nii les CryptoPunk ñu ngi leen di jaay des millions et des millions de dollars te actuellement ñoom ñoo nekk projet bi nga xamante ni dañoo inspiré yeneen projet. Donc dafa nekk projet boo xam ne c'est vraiment très important très important. Donc lii rek day waral ne mën nga créer tey sa NFT gagner ci ay millions yu bari parce que CryptoPunk ñi nga xam ne ñoo créé projet bi actuellement ñu ngi jaayee les CryptoPunk à des millions et des millions de dollars. Donc mu nekk loo xamante ni alal ju bari la donc c'est vraiment très important. Alors li nga xamante ni moom mooy les objets de collection numérique moom day ubbi beneen yoon bu bees boo xamante ni nii mën nañ cee utiliser la technologie blockchain. Donc moom day ubbi li nga xamante ni mooy la technologie blockchain parce que NFT yi seen utilisation dafa bari lool fi ñu mën a utiliser dans la technologie blockchain bari na lool man sax yi ma ci jot a lim noonu mooy li ci gën a néew donc si fi ñu mën a utiliser li nga xamante ni mooy les NFT te beaucoup de développeurs ñu ngi liggéey ci li nga xamante ni mooy ci yeneen innovation yoo xamante ni mën nga utiliser li nga xamante ni mooy la technologie blockchain ak les NFT. Donc mu nekk loo xamante ni c'est vraiment très prometteuse fii ci kanam tuuti day nekk loo xamante ni day am njariñ loolu. Donc li ma leen di waxaat chaque jour rek mooy faites des recherches par rapport ak li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies mooy les NFT mooy le métaverse mooy yeneen yi nga xamante ni c'est dans l'univers de la technologie blockchain parce que des na tuuti mën naa ne àdduna bi on va tous basculer ci li nga xamante ni mooy le monde de la technologie blockchain ak li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain n'oubliez pas ngeen télécharger livre bi nga xamante ni dañ ko bind uniquement pour ñi nga xamante ni dañuy débuter ci monde crypto-monnaie. Donc ñoom ñoo tax ñu bind livre bi boo leen ko télécharger ngeen lire ko rek di ngeen comprendre comment ça fonctionne. Lien de téléchargement bi nañ ko def ci suufu vidéo bi comme ça ngeen mën koo télécharger ku ci nekk mën see gis sa bopp. Ak aussi bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñu gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.